bismillahi rahmaani rahim. ñu ñëw ci nettali juróom benneel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaara lahu mas naa am nu ñu ko jëlal ci xaalis, ku mu laaj mu ni ko jëluma ko. mu mujj dajale ñépp am ku mu wax ni ko diw alal ji may laaj nee na ma yaa ko jël. kooko ni ko wax dëgg maa ko jël, waaye dama ko doon barkeeloo. sëriñ bi ni ko dangay xaar ba ñu jox la ko mu door a tudd barkeelu. daldi ni sàcc bon na lool, waaye sàcc maa ci raw. dama bëgg ngeen xam ni alal yi fi ñëw saa suñ xëyee lu ci ne day wax ak man, doonte yaari bekki suukar la ni ma maay alali diw jëmu indi woon ngir fenxulu mooy dàqulu nangam, mbaa fàggulu mooy wutlu nangam. bu ko defee ku ko jël te joxuñ ko ci ndigal, la ca boroom doon bëgg yow yaa koy gàddu. bu dee musiba mu doon moytulu ci sa kaw la jëm. looloo tax xaar ndigal du mën a ñàkk, siiw na. nettali bi mënees na cee jàngi lu bari. ba ci njëkk mooy wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihum. ndeke lépp am ak yëg, di xam di wax. gis nga hadiyeey ni ñuy waxeek sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaara lahu. ba tey danañu xam ni kon hadiya dee su ko joxe te fasoo ci dara, ndax bu boobaa ak neen lay nuru. kon murit buy joxe hadiya daa war a fas ci xolam sunu boroom subhaanahu wa taala, saxal ko ci ndigal yi wala musal ko ci tere yi, wala mu ni def naa ko hadiyee sëriñ bi. waaye warta joxe bañ a fas dara. li gën ci li ñuy fas mooy mu nekk hadiyee sëriñ bi, ndax bu ko nekkee loolu lépp dana ci duggaale. fi mu ne hadiye képp ku koy téyeel sëriñ bi war na ngay fexe ba muy jëm ci ak bëggam. boo ko dul def faawu ma lay jural ay natt yu rëy yoo xam ni boroom gis-gis yi ñoo koy xam te duñ la ko wax. soo koy jëmalee ci lu mu tànn nag day dolliku, ñi la koy jox itam dañuy dolliku. wallahu aalam.